أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret à Wolof. di wax yow miy seetaan bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret fatiha boo xam ne bu am solo muy secret fatiha boo xam ne listixaar la tey listixaar gu wér di listixaar goo xam ne gu yéeme la ak doonte nag lenn ci nit ñi pour ñu def listixaar ba gis dara daf leeni jafe naka noonu la amee lenn ci nit ñi lépp loo xam ne jox nga leen ko ci lu baax buñ ko commencé rek dañ koy gis ci sensé. am na ci ñoo xam ne mën nga leen a jox listixaar ñu koy def waaye faaw ñu di ko répété ay yoon ba doog di ko gis waaye waxtu woo xamante ni def nañ ko ba gis ko rek waxtu wuñ defete listixaar dañ koy gisin wu leer nañ ñi ndax nit ñëpp dañoo bokkul yam. lenn ci nit ñi seeni rawxaan ni mu wuute seeni biddi wuute ko noonu la seeni mbir wuute. dangay xool nit ki nga xamante ni rawxaanam day suuf munta bokk ak nit ki nga xam ne rawxaanam day ndox. nit ki nga xam ne rawxaanam day ndox munta bokk ak nit ki nga xam ne rawxaanam day sawara. nit ki nga xam ne rawxaanam day sawara munta bokk ak ki nga xam ne rawxaanam day ngelaw. nit ñi nag noonu ñu wuute noonu la seeni mbir wuute. loolu mooy tax lenn ci nit ñi fi mu ne mën nga leen a jox dara kii nga jox ko mu def ko léegi gis ko léegi kii nga jox ko faaw bala koy gis dina ko répété ay yoon waaye lu mu ci mën di doon rek lii ñuy joxe ne listixaar la goo xam ne gu yéem na te gu mat di def la ndax doomu aadama kat li nga xam ne danga koy soxla toujours di sàkku ay nit yu la koy defar bis bu set nga jéem a fexe ba man ko lu ci am solo la ba bu ëllëg boo amatee lu irsan rek nga mën kaa defal sa bopp. loolu lañ jublu ci secret yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci YouTube bi. xanaa di defati ab fàttali bu néew rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo ci xam ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax ni ma koy waxee te di ko faral di wax toujours rek lu baax moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne ba keneen ki nga xam ne am na yitte ju ni mel man see jot ba jariñoo ko comme yow ni nga koy jariñoo. loolu moo tax ñuy bëgg chaîne bi ngeen ni abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi seeni mbokk ñoom it ñu mën di si jot di si jariñoo comme yow ni nga ciy jariñoo. di wax tamit képp koo xam ne da nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg a def lu listixaar boo ñu contacté ci numéro bi rek muy 77 684 28 28 incha allahu rabbi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew dinañ la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah lu mu waajowoo ay sarax dees na la ko wax bu aajowoo ay ñaan dees na la ko wax incha allahu rabbi. yow mi nga xam ne da nga am yéene bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nga ñu contacter waaye toujours dama koy faral di wax groupe whatsapp bi nag am na ay conditions yu ñu ciy bokkee waaw loolu dama koy faral di wax. képp tamit koo xam ne vidéo yu ñu dugal ci YouTube bi am na ci yu desee leer ci yow la leer ci yow boo bindee sab laaj ci commentaire rek incha allah rabbi des na la tontin wu leer incha allah. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci listixaar gu am solo gi leeral leen ko dama bëgg nag ngeen teewlu ko bu baax a baax. waaw fatiha ngay bind mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanu rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. da nga gis ne fatiha bi ma koy bind
fi ma gën a di jël mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boo ñëwee ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da nga koy baamu 11 fois mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga baamu ko 11 fois daa di tudd sa tur ak sa turu waajur wu jigéen ak li ngay laaj daa di àggale ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdaalin amin bu ko defee listixaar gi dafay maanaam fatiha bi dafay mat muy benn fatiha boo gisee muy benn fatiha boo xam ne listixaar bu ko gën a yéeme gën kaa leer amut te lii may wax nag bala ci kenn am lu leer muy confirmation naka isee mu def xool listixaar nag bu fekkee ne yow mi koy def musoo kaa def guddi gu njëkk gi xëy na li ngay gis pour nga firil ko sa bopp dina xaw a jafe waaye bu boobaa boo gisee koo xam ne xam na gént boo ko leeralee moom dina xam la nga gént lan la bu fekkee ne danga kaa def nag li nga gént amoo ku la ko firil bu boobaa boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi dees na la ci dimbale dafay am lenn ci mbokk yi nag ñoo xam ne dañuy faral di ñu contacter di am ñun nii laaj ñoo xamal leen ne le buñ demee ba nekk suñu wàlli liggéey nag lépp loo xam ne nit dañu kaa laaj dañ koy fayeeku parce que suñu temps rek lañuy dagg fas yéene nekk ci sa yitte loolu mbokk yu bare dama leen koy faral di wax waxtu woo xam ne dagg nañ lenn ci suñuy mbir ngir nekk ci mbiri jàmbur mbir moomu ñu nekk nag lu ñuy fayeeku lay doon dama bëgg mu leer ci lenn ci mbokk yi rek waaye mbokk yi listixaar gi ñu joxe muy fatiha nga jàng ko ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muy aaye bu yéeme nga baamu ko 11 fois boo baamu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga baamu ko 11 fois nga tudd sa tur ak sa tur waajur wu jigéen ak la ngay laaj daal di àggale saar wi ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdaalin ba saar wi jeex nga tëddi insha allahu rabbi la nga laaj dees na la ko wane wu leer nañ ci say nelaw nañ la koy wane nag benn nga nekk nit koo xam ne xam nga lan mooy lasraar xam nga tamit bi booy def lasraar yi nga xam ne moom lañ lay indil na nga koy firee xam nga loolu boo ko xamee rek man waaye bu fekkee xamoo ko nag commencement bi dina xaw a nuru xaw a lëndam ci yow waaye loo koy gën a def day dem ba mujj gi day mujj leer nañ ci sa bopp muy listixaar bi ñu leen indi leen goo xam ne gu am solo la tam mata def lool nag may sàkku rek ci lenn ci nit ñi koo xamante ni seetaan nga vidéo bi nga gën a yaatal vidéo bi ba yeneen mbokk tamit mën kaa jariñoo bu baax a baax képp koo xam ne tamit yaa ngi seetaan seen bi te abonné goo ci nga abonné tey gën a partage vidéo yi bu baax mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñu ci dugal lépp ay vidéo yi njariñ kese la xam naa tey kon secret bii mooy bi leen indiloon bu ëllëgee ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf